jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba kenn nga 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 jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba cey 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 borom Touba jërëjëfati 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 borom Touba jërëjëf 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 borom Touba jërëjëfati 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 borom Touba jërëjëf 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 borom Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba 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 jërëjëf borom Touba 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 borom Touba kenn nga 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 jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall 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 kenal ku baax ki war na bëgg ki ku bëgg déggi kenal ko war na borom Touba kenn la borom Touba kenn la borom Touba kenn la borom Touba kenn la jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati borom Touba ñi ngi sant borom Touba bu wér
tey ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Modou Mbenn di xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal bu baax Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Sidil Muxtaar di xalifa Serigne Bara yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Baye Lamp Diop di xalifa Serigne Ñaan Diop yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Ñaan yëpp di sant bu baax a baax di ñaan bu baax di ñaanal sunu site bii di Mafatihul Bichri Ngabou TV si Serigne Cheikh Lo mii moom ko jiite ko ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci bis bu sell bi mu ñëw ak barabu Serigne Touba bii yàlla yëkkati ko di sant bu baax Serigne Bachirou Fall mi nga xam ne moo doon jàng xasida yi léegi di sant bu baax Serigne Mame Balla Baye Fall borom mënu jalawaat mi nga xam ne moo waral lépp di ñaan Serigne Touba daal barab bi ni mel yàlla na ko suñu borom yëkkati di la safoo bu baax di la yóbbante nag ci sunu xarit sunu wëllëre xol wëllëre ngoo xëy na mosuñoo gisante ci zahir waaye nag sëñ Touba mi ngi koy yëgloo di Serigne Modou Lo di sa xarit maa ngi lay yóbbante ci moom ab siyaar di ko siyaar bu baax di ñaan Serigne Modou Lo mu ndaw waaw mu nekk Ngaabu te bëgg sëñ Touba lool kennal ko lool waaw tey dund sëñ Touba di def ay daara di dimbali nit di nitu yàlla maa ngi koy siyaare bu baax di ñaan yàlla mu kattanal yàlla na ko suñu borom kattanal yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko suñu borom defal maqaam gaa yi baax yëpp maa ngi lay yóbbante ci moom siyaare bu wér boo xam suñu xol ko tibbee di ko ñaanal yàlla yëkkati ko bu baax di ko ñaan suñu borom defal ko ndam di sàkku ci moom ñaan ak mboolem gaa yi baax yëpp ñu ngi ñaan safar gi daal yàlla ko fekkee bis yu bari rek at yu bari barke Sëñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu